barakatul lazil wujud wal xidam. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah waaye itam maa ngi leen di ziar te damaa ñëw bokk ak yéen yenn application yi nga xam ne yaakaar naa du ñàkk nañ jural njëriñ ma bokk ak yéen comme ni ma koy waxee rek 5 application lay doon ma bokk ak yéen mais nag dañuy wane application yi liñ ci xam ne bu ko defee yéen ngeen def seen kii bopp ba génne ci yeneen yoo xam ne sax ñun xamuñu ko ci application yi moo nekk yan moo nekk bii ak bii ak bii ak bii ak bii mooy 5 application yi bu ñu leen ko bëgg expliquer mooy lan la ñuy def lan mooy seen njëriñ daal moom lañ bëgg bokk ak yéen incha allah waaw yii application yi am nañ Play Store nag da ngeen Play Store rek nga bind lii directement rek nga téléchargé ko nga defay activer ay autorisation rek pour mu installé wu loolu yomb na duñu wax kenn nan la ñuy téléchargé Play Store loolu moom léegi daanaka ñëpp ko xam soo téléchargé ba pare rek mu installé wu rek ni ñu koy jëfandikoo après li muy jaay leen wax leen ne lii mën naa nekk rek mu tax ñu indi ko mais teewul compliqué waaw bi ci njëkk mooy moo nekk bii li muy jëriñ mooy nga xam kan moo xam sa code ci sa kër gi wala sa bërëbu liggéeykaay kan moo xam sa code nga xam ko bii loolu lay jëriñ mooy bu njëkk bi moom lañu njëkk dem ak yéen moom soo ko téléchargé bu nga installé ko pare da nga koy tijji rek soo ko tijjee première fois da lay indi lii lay indil mooy kan moo tijji appareil bi sànq ba léegi waaw bii lañ ko mujjee tijji 14 heures ki ko mujjee tijji moo nekk nii soo ko laajee indil photo ki ko mujjee tijji saa yoo tijjee téléphone bi da lay photo waaw su fekkoon dama ko capturé feneen mais su ma defoon sama visage man mii lay photo su man maa ko doon tijji waaw mooy première bi léegi nag li ci am mooy su fekkente ne bii da nga ko fekk da nga ko installé ba pare day mauve comme ni lay mel mais da nga koy def nii mu tàkk su vertee nii rek mi ngi liggéey soo paree dañuy jënd application bi rek koo jox téléphone bi wala foo ko teg boo ñu nit tijjee rek da koy photo waaw saa yi ko nit tijjee rek mu photo ko waaw suñu paree nañ leen wan nan la ñuy changé sax logo bi ba nga xam ne kenn doo xam ne application bi loolu lay jëriñ ñu toppee vidéo bi incha allah beneen bi ci topp moo nekk bii li muy jëriñ mooy day changé logo application yi maanaam raccourci yi day changé seen logo yi ak bind bi maanaam tey application bi nga bëgg a changé maanaam ci misaal tey su ma ci duggoon tey su ma defoon nii ma bëgg a changé kii bi Play Store ma bëgg koo changé tey bind ci leneen xam ne sa WhatsApp sa yëpp mën ko changé nga bind mën nga def sa photo mën nga def la neex moo nekk application bii nii ma dugg ci tey moom moo ci duggee ñi lay def première fois nag dañ laaj publicité quoi da nga bàyyi publicité mu jeex ndax publicité moom léegi moo jaay application yi parce que nga def nii dañuy jël kii yëpp application yëpp li lay indi nga xool ban nga bëgg a changé mooy sànq Play Store laa waxoon Play Store moo nekk bii ngi nii laa ko Play Store léegi nii lay def ngay changé tur bi bu la neexee tur bi moo nekk nii léegi ma bind ci TMS Talamit service après ma ñëw ci photo bi ma xool léegi pour nga def ci photo fii ngay ñëw pour nga def ci icône fii ngay ñëw waaw pour ma def photo nag man galerie laay ñëw après ma ñëw photo galerie ba léegi après ma demaat galerie encore ma xool fi photo yi ban laaj bëgg a def ma laal fii waaw après ma def ci bii su ma neexee bii nii misaal tey su ma ko laalee mu wax ma ban format nga bëgg mu doon ovale wala rond wala bu la neex rek ma def rond ma def sax ovale après ma ñëw fii donc après ma def ok ma daal di changé logo bi ak tur bi yëpp waaw nga xam ne boo neexee nga def sa photo nga ne nga mën def photo yu rafet après installé def ko ci kii yëpp changé def ko ci bu la ci neex tey su ma génnee nii boo paree da ngay génn rek lii la ngay def après nga génn directement Play Store bi ma changé woon moo nekk nii léegi logo bi lay am li ma amati Play Store léegi dootu ko amati léegi logo boobu lay am Play Store après su ma ko laalee Play Store bi ma ñëw directement moo defoon sama photo tamit comme noonu rek saa yaa ko laalee si photo moom mooy ñëw moo defoon sama photo comme noonu image ji gën a moo tax mu xaw a leeru tuuti dañoo xaw a nuroo ñoom ñoo xamante ko côté bi waaw moo nekk nii
changé naa ko ma teg ko nii moo nekk nii nga def kii bi la neex nga def sa photo def sa la neex nga changé kii bi quoi nga changé numéro bi benn application bi moo nekk bii bi li muy jëriñ mooy nga tiim ñaari écran ordinateur wala ñaari écran nga capturer benn photo ci biir écran bi yóbbu ko feneen xam nga tey ci misaal tey su ma fekkante ne damaa tiim benn waay ci machine muy def dara ma bëgg koo capturer xam mën naa photo muy fulu mbaa muy def dara ma photo ko image bi du leer wala mu def ay rëdd wala comme action mais image bi li muy jëriñ mooy ma capturer image bi en live ma photo ko léegi ñu def ko ci écran bi te du ma ko jaarale Bluetooth du ma ko jaarale fenn du ma ko def transfert dama koy photo ci écran bi nii tiimala ci écran bi mu wàccaat ci waaw dama koy jëli ci bi wàcc ko ci bi loolu lay jëriñ application bi nii mooy damay capturer ci bi misaal tey dama taal sama écran ordinateur misaal tey sama écran ordinateur moo nekk nii su ma ko defoon nii ma def nii ma capturer ko misaal tey ma laal bi ma capturer ko bii nii ñu ne da koy jël moo xam ne ba pare après da koy jël léegi bu ko jëlee ba pare ni ñu ko jëlee nii après ci laa koy yóbbuwaate indi ko sama appareil fii misaal ni ñu ko jëlee nii après noonu laa koy indiwaate fii sama téléphone comme nii su ma ko ci dëppee nii rek da ko ci dugal directement ba léegi ma transfert sama gara da koy def ci dugal bu jëlee ci kii bi tamit yóbbu ko ci machine bi da koy dugal directement ni ñu ko jëlee fii noonu la ko yóbbu te ñu ko jël te da koy dugal ci biir waaw directement doo ko partagé doo ko def dara da nga koy photo nga jël ko nga capturé ko waaw moo nekk benn application bi waaw beneen bi moo nekk bii tey moo nekk bii xam nga waxtu ma mujjee ko quoi ma jël bii nii li muy jëriñ mooy nga nekkoon ci réunion mbaa dara ñu envoyé message vocal nga traduire ko texte ci misaal da ngay leen ci WhatsApp bi nga jël message bi nga xam ne moom nga bëgg a déglu nga sélectionné ko téye ba mu bula su bulaa nga partagé ko ci application bii nii boo defee partagé léegi indil application yëpp xam nga léegi nag nga def partagé application bii nii boo ko ci partagé rek da nga koy déglu da koy defar texte mais nag li ci kii mooy message bi il faut que wax mu wax français maa wax langue boo xam ne application bi xam na ko mu daal la koy traduire bi defal la ko texte léegi ngay déglu muy wax mbaa ngay gas takkas yooyu da ngay nekk ci biir réunion bi ba pare nga mën a jël application bi nga indi ko fii nga jëlee ko ci WhatsApp nga partagé ko dugal ko ci application bi nii partagé ko fii nii mu tijji ko daal la koy defal ab texte wax ji mu bindal mu defal la ko am bind ba mu jeex ñëw ci beneen bii moo nekk sa Android boo bëggee def iPhone boo bëggee def mu nekk thème iPhone quoi thème bu nice iPhone 12 nga bëgg koo def appareil bi nag version 7 la mais su version 9 ak 10 nag mooy gën a rafet sax boobaa moom iPhone bi léppay ñëw mais bii ma yoree nii nii version 7 la moo tax moo nekk bi boobu nga koy tijji nga télécharge Play Store yëpp am na Play Store da ngay def ISO rek lanceur 4 moo ko tijjee nii lay mel am na ay réglage ci biir nag yaa dugg nga réglé nga bëgg mu doon ko rek mën ni changé mbaa lépp changé mbaa lii bañ a changé muy ni bouton home bi yëpp nga réglé ko yaa dugg fii nga réglé ko yëpp iPhone bi ñu ci war a lancé waaye ñu ci war a yokk yëpp yaa dugg foofu nga réglé ko waaw mais buñ ko activé nii mel leen di wax mu nekk ni nga activé ko nga def essentiel ok léegi da koy activé iPhone bu fekkee activé ko nag yow da ngay dem sa paramètre da ngay dem sa paramètre directement mooy fi muy def thème bi rek foofu nga koy activé muy def thème su dee iPhone su dee appareil bi tey damay ñëw fii rek par défaut laay ñëw application par défaut tey ma laal ko directement damay ñëw fii ok après ma laal nga moo nekk bii nii ma ko suuf dama na maa génn dama ko laal gis mu génne directement rek day nekk comme iPhone après le store bàyyi na nga ko déplacé ñëw supprimer comme ni ñu supprimer iPhone bi day ñëw lépp day ñëw léegi ñëw fa iPhone la moom sama tool ñëppay di comme iPhone la ngay am léegi moom lépp day ñëw iPhone bi yëpp mais bi nag li mu nekk sama version 7 moo tax juróom version kii bi sax day gën a set mais léppay ñëw lépp tuuf après soo bëggee dindi waat comme noonu rek nga dem tem dana may tem rek nga dindi ko ko damay par défaut nga ñëw ci biir
dégg nga génn mu ñëwaat Samsung normal waaw te yooyu ñëwoon ak yéen incha allah xam naa teewul ñu leen ko jàppoo ak yéen rek 5 saabu ñëwee ci benn rek dañu ko incha allah baax na jërë ngeen jëf